bàyyi nag mooy génneel doom muurum koor génneel ko jabaram yi muy dundal ku muy dundal moo koy génne yaa leen koy génneel liir bii dañ koy génne ki ñu ëmb rek lañ dul génneel ndax juddoogul xamaguñu fu mu féet bokkagul waaye ku ne ci kër gi bàyyi mooy génneel jabar mooy génneel doom muuru ko ku ko amul itam taxul mu wees di nga kooru daaw gi wees na ku génneegul muurum koor wàccagu la boo ko amee da nga koy génne du wees kañ nga koy génne su koor gi korité desee 2 jours avant teel koo jox seeni borom ñu mën a waaj nag xam ne seen korité dana ne waaye bàyyi ba ci bés bi nga doog koo joxe ko day gën a jaaxle waaye ndax mën nga koo def xaalis déedéet def ko dugub 2 kilo demal jox ko su ko neexee jaay 2 kilo ceeb joxal nit ki su ko neexee jaay yow bul joxe xaalis kenn joxeloowu la xaalis dañ ne li nga doon dundee ci koor gi loolu ngay joxe waaw kon muuru koor nag waaye ñun suñu classe yi classe u Iran gi ñooy bëgg xaalis naan bopp bu ne 500 maire yi dajale seen téeméer ne oustaz am waaw xam nga ki nga ne oustaz mu ne jazakallahu xeyran ki naru koo séddale yàlla na la yàlla fay mel ni dañ la koo may yow kay dañ joxal gars yi kon def ko ceeb man de fa may yaroo ca Seydi Hadji Malick ba léegi dugub la ñuy joxe ba léegi may ko su natt jotee sëñ Mansour day ñëw ci kër sëñ Babacar natt sëñ Cheikh ñëw natt sëñ Abdou wàcc natt ñëpp ñun ñëpp fa la ñuy nattee dugub parce que dugub la ñuy dundee cere la ñuy reeree moo ëpp ca daa ca waañu kon lépp li ngay dundee ci nga koy génne loolu lay charia yéen gannaaw xaalis bi moo bëri coow ñi ne dagan na ñi ne daganul bàyyi ko fa ceeb moom ñëpp d'accord na ci ne dagan na dugub ñëpp d'accord ne dagan na ceeb xaalis daal mooy coow li ñii ne dagan na ñii ne daganul ne ko sa waay toogal fee ñu dem ca bee gën a wóor koor gi daal ñu góorgóorlu woor rek ah ti dimbali imaam yi ne xam nga imaam yi ñooy ne ci jàkk yi ñu dimbali leen ci rek ñu mën a am lu ñu taxawoo jàkk yi dimbale noddukat yi loolu daal laa leen dénk parce que kiy yeete fajar noddukat yi ñooy réveillu l'islam ñooy yee nit ñi ñooy fàttali ñu élimaan yi ñoo ne ci jàkk yi guddeeg bëccëg nañ leen jàppale bu dee ñun ñi dara dalu ñu dof ñu dina jàpp ñu nañ liggéey yi